يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. mi ngi noonu di ko jaajëfal moom Hadj Camara moomu la ci wàllu météo gi ñu daal di ci taftal li nga xamante ne moo di li gën a fees ci boppu yéenekaay yi tey jii di ñetti fan ci weeru Muharram maanaam Tamxarit 1445 li gën a fees ci boppu yéenekaay yi dama koy tàmbaleek enquête nee na fin d'une juridiction ONU jëm ca li nga xamante ne moo di cour de répression de l'enrichissement illicite jëm ci CREI mi nga xamante ne nag jamono ji daal dinañu ko nag dakkal liggéeyam remplacé ko geneenu ko kuréel guy jóg ci wàllu yoon ak lu ni mel moom mi lee di CREI yi nag daal dinañu dakkal li nga xamante ne moo di existence am maanaam nekkinam enquête amatul CREI yi amatul ca xën mu njëkku enquête même ñi fi nekk ni mu fi jóg kenn doon topp ci dara am na leneen lu ko remplacé am na beneen mbirub yoon boo xamante ne moo ko remplacé waaw bu ko wuutu te ñoo bokk ci li ñuy dox wala. ñoo bokk ci li ñuy dox. ok enquête ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk waaye ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar dinaa ci indi ay leeral ci biir di Le Témoin nee na la CREI enterrée sans fleur ni couronne waaye na mu taxawee woon ak na mu meloon ñu bëri ànduñu ci woon waaye nag jamono ji moo tax bañ ne dafa faatu kenn jaalewu ko kenn ñaanalu ko. moom Le Témoin noonu la ko témoigné ci xëtam nee na daal la CREI enterrée sans fleur ni couronne. li ko dal seddul de. li ko dal seddul de. gaañu di wax ne dañ gaañu ba pare yow kenn ñaanalu la kenn kii wax gars yi di bëgg sax ci sa suul gi ñu la suul. Le Témoin suul gi ñu ko suul. waaw. ma ne suul gi ñu ko suul waaw. waaw suul gi ñu ko suul dama ne suul gi ñu la suul. waaw loolu mais suul gi ñu ko suul waaw juum kon suul gi ñu ko suul kon. Le Témoin loolu la témoigné tey ci xëtam bu njëkk moom président Abdoulaye Wade sax wala Abdou Diouf moom moo yëkkati ay kàddu ne pourtant nag ca jamono bañ koy teg ci atum 2000. la ma ca xalaatoon ak la ma gis-gis ga ma ca amoon wàllu yoon topp ñu ma ci maanaam gis-gis ba ma ca amoon kenn faalewu ma woon wala kenn gëmu ma woon ci na ma ca waree woon a taxawee ak la muy jur moo tax tey ji suul gi daf ma jox dëgg Le Témoin ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar am du ko bëggoon a reye waaw Abdou Diouf àndu ca woon xalaat ba mu ca joxe woon kenn àndu ca jamono jooju tey jii jox nañ ko dëgg laas ñëw ceeg ñun ci la Pastef seul contre tous jëm ca la nga xamante ne moo di pencum ndaw réew ma démb lañ doon amal benn réforme ci constitution bi wàllum parrainage gi ak coppite yañ cay def Pastef nag nekkoon na ci càppaa coli maanaam ña nga xamante ne ñëpp dañu daal di voté waaw moom mu ne déet moom laas ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar dinaa ci ñëw léegi ak la ca bàyyeekoo di tribune la mu yéegal ca tribune ba tey ca pencum ndaw réew ma nee na Khalifa et Karim zappés par l'Assemblée nationale que prépare Macky moom dafa sampu laaj nee na ki nga xamante ne moo di Karim Wade ak Khalifa Sall dañ leen daal di zappé ca voté googule waaw Macky moom lan lay préparé waaw moom loolu la sampu laaj lan la Macky di waajal jamono jile ci ñaar ñi député du peuple ou député de leur intérêt ba tey mu sampu laaj ci tribune nee na député bi pour askan wa lañ fa teewal wala seen mbiri bopp la ñu fa teewal moom journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk wax ñoo ko ki nga xamante ne moo di ku ñuy fàttaliku di kilifa gu mag di Serigne Abdou Khadre Mbacké ci àjjuma ji ñu koy bàyyi xel di ko ñaanal foofu la ca Touba yal na yàlla yokki leeram njaboot gi mu fi bàyyi yàlla taxaw leen. Ilimaan Touba. waaw ilimaan ju mag ji moom tribune ñëw ceeg ñun di ñu ko xamle ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di yor nee na manifestation de juin 2023 cartographie Sénégal moom nag daal di joxe benn bilan nee na nag bilan gañ seen meeku ci ñeenti fan yooyu ci weerub juin amoon ci wàllug jàppante. ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ay nit ñàkk nañ ci seen bakkan moom la cartographie Sénégal daal di xamle ci manifestation yu juin 2023 yoor ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk nee na ñaar fukk ak juróom-ñeent ñàkk nañ ca seen bakkan grand place la mu yégal ci grand place bi dañu ko xamle tey nee na les députés adoptent le parrainage optionnel parrainage gi nga xamante ne dañu ko soppi ak façon gañ ko war a amalee journal bi ñëw ceeg ñun nee na ca député yi pencum ndaw réew mi daal dinañu ko yembal lu toll ci téeméer ak ñaar fukk ak ñett ci ay député ñoom voté nañu daan nañu ko lan yembal yembal waaw d'accord waaw daan nañu ko man yemb na fa quoi waaw yemb na fa
sama professeur soxna Fatou Yelli Faye ñu ngi lay ziyaara bu baax la poétesse xam naa nekk ni mu ngi may bàyyi xel te naan galoog ay wala faw mi ngi wattu moom xam naa moom mi ngi lay wattu moom mu ngi may jox ay leçon de nee na moo njaga gorante moom loo ci xam man gorante xanaa Oustaz bàyyi loolu Oustaz bàyyi loolu kenn ku ñu jaas du gor sa morom Oustaz bàyyi loolu tonton Galo moom ngoroloo mu ni gorante ngoroloo mu ne gorante ne ma gorante moom moo yaakaaroon ne sémil ak bant wala genre lañ koy defee waaw noonu ma envoyé ma la yow ko mën a toppandoo nga yow it man xanaa ngeen baal ko rek grand place nee na man xaw ma nu ma lay def xanaa rek ma kii la rek waaw daal Galo man jaaxal nga ma muñ rek grand place nee na les députés adoptent le parrainage optionnel lu toll ci téeméer ak ñaar fukk ak ñett ci ay député ñoom ànd nañ ca adopté projet de loi bile di numéro 10 2023 jëm ci révision constitution contre deux ñoo xamante ne ànduñu ci ñoom nag dañu ne nag non waaye fanweer ak ñett maanaam 33 ñoo xamante ne dañu ne nag ñoom ànduñu ci wala ànd nañ ci ñoom daal dañoo bank seen loxo nee nañ voté wuñu oui voté wuñu non faruñ fii faruñ fee moom yéeme na di waay fanweer ak ñett fi mu nekk nii nag candidat bu nekk ci li nga xam te ne moo di présidentielle yi ñu jëm da nga war a am rek téeméer boo jël rek tous lu tombal juróom-benn maanaam au moins da nga am 14000 wala lu ko jege ci ay parrainage signature ci wàllu parrainage wala sax te ña nga xamante ne ñoo di ca député ya nga am 12 députés yoo xamante ne dinañu ànd ci sak bokk ci élection yi beneen bi ci des mooy wala rek nga daal di rek maanaam ca collectivité ya moo xam maire yeeg ña nga xamante ne ñoo ci collectivité locale yi ñoom ñu daal di la votel maanaam parrainé la ba nga mën a bokk ci présidentielle yi ñu jëm moom journal bi Grand Place ñëw na ci ak ñun di ñu ci indi ay leeral waaye tamit ba tey ca wàllu googu pour fàttali leen rek la ñu soxla ci ki nga xamante ne moo war a doon président 36000 jàpp 48000 signature nga war a am ci ay parrain ñu la parrainé dégg nga yaa Oustaz pour nga bokk ci présidentielle yi ñu jëm 36000 wala 48000 maanaam fanweer ak juróom benn junni wala ñeent fukk ak juróom ñetti junni ci ay signature war nga ko am wala rek nga dem ca parrainage nga xamante ne moo di 12 députés yu la parrainé ca pencum ndaw réew ma wala téeméer boo jël ñaar fukk ya ci ñi nga xamante ne ñoo di maire ak président yu conseil départemental yi ci gox yeeg goxaat moom journal bi ñëw ci ñun di ñu ko expliquer ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di la regard moom la mu tijji gëtam regardé ko di la projet de loi passe Yewwi trépasse jamono jooju dafa mel ni projet de loi bi moom jàll na donte ne Yewwi Askan Wi ànduñu ci woon waaye ci pencum ndaw réew ma dafa mel ni dañu leen sotoo ba la ñu bëgg moom daal mujjul am moom la regard ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk di bés bi le jour ñëw ak ñun nee na Sonko et Khalifa les parrains Sonko ak Khalifa coup pour coup jàppante gi maanaam ku nekk di sànni xeer sa morom ñooñu Sonko ak ñooñu Khalifa gaaruwaalante gi netu léeg male di Pastef ak taxawu ca pencum ndaw réew ma bés bi le jour ñëw ak ñun di ñu ko fàttali ci xët mi ñu dem ci la soleil la mu yëkkati tey feeñal ko ci jant gi nee na le parrainage optionnel voté parrainage gi ma leen expliqué léegi ne noonu la war a demee jamono ji daal dinañu ko adopté ca pencum ndaw réew ma révision ca ci wàllu constitution gi nga xam te ne moom la ñu dénk wàllu yoon Ismaïla Madior Fall jàkkaarloo woon ak ñoom jamono ji am na ndam ca penc ma le soleil loolu la xëyee tey di ñu ko l'expliqué nee na Benno Bokk Yaakaar taxawu Sénégal ak parti démocratique sénégalais ñoom daal dinañu rek am ndam ci kanamu Yewwi Askan Wi Ismaïla Madior Fall di jëwriñ ji xam ne révision bi dañu ko amale ci lu mu gënee jaaree yoon ak it ci wàllum démocratie gi firndeel sunu réew ñu dem ci critique la mu critiqué nee na daal en tout cas lu mënti am le couple K2 mal barré Khalifa Sall ak Karim Wade jamono ji seenu ëllëg moom mbaaru dafa nar a tagatembe wu ñu ngi ci am ak jiixi jaaxa ba léegi am na lu des moom critique loolu la critiqué ci xëtam bu njëkk Abdourahmane xanaa naana goo café critique nee na le couple K2 mal barré ñaari kaay di Karim ak Khalifa. Abdoulaye la ndekkee. laaxu nëtëri xaw ma laaxu soow de. non laaxu. laaxu soow la ndekkee moo tax mu ngay nelaw Serigne Bass alerte ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar ami ñii bi ñibbisi na alerte quotidien nee na aviation santé Abdoulaye Dieye offre du matériel
médicale au personnel aéronautique de l'AIBD wax naa leen ko jàllale naa ko démb ci xibaar yi ak jàppale gu mucc ay gu mu indi moom njiital AIBD ca wàlluk santé ak ñi nga xamante ne ñoo di CEPAM SEMPA di benn centre gu yëngu ci taxaw ñi nga xamante ne ñoo am wàllug sida ca l'aviation ak lu ni mel ak feebar beeg lu jàppandal gi centre boobu ñu tijji woon nag jëm ci wàllug santé indi na leen jàppale promettre leen ni lu toll ci ñaari téeméer ci ay millions yu mu leen fas yéene jagleel présidentielle 2024 Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moom daal dina sampug ndëndëm ca présidentielle waa daara ji ba tënk programme bi ci 155 waa daara ji xanaa mu ngeen di voter de waa daara ji la waa daara ji la moom samp na ndëndëm ne dafa bëgg doon président de la république moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu ngi noonu alerte loolu la alerte tey nee na point actu Macky Sall face au syndrome Diouf Wade président de la république Macky Sall jamono ji dafa mel ni la màttoon bukki ba màttoon Diouf moom ak Wade moo ko nar a dal jamono jile jëm ci mauvais casting pour la succession maanaam ñi mu war a tegee ki ko fi nar a wuutu mu mel ni est-ce que ki mu nar a teg nit ñi danañu ànd ak moom mu mel ni jaan ba màttoon wala bukki ba màttoon Abdou Diouf moo na. man nag su ma ko doon xelal loo ko doon xelal waaw. man dama koy wax mu neutre rek. mu bañ a choisir kenn. waaw moo gën a xëccoo leen yéen a ngóob. comme génn pare kenn ku ne yaa ngi bëgg a jël 16 bi. mbaa du pëccoxoo du fa am. mais xam nga ñoom seen bu xam am na loo xam tey. bu ñu bokkee benn affaire nekk ci. waaw Hadj Malick jiite ñu. ñu dem ba Hadj Malick ñu ni jeexal na. mais ñoo bokk lu ñu doon garder. waaw mais ñi bu ñu ko séqee maanaam ndabul teraanga. di ko buuxante ba mu toj moo gën ñu koy xëccoo ba mu xaar. am déet dégg naa wolof. ñu koy buuxante ma naan Malick jëlal. waaw Malick naan Pape jëlal Pape naan la Oustaz nijaay tonton jëlal. yow nga naan ma jëlal tonton. ñu di ko puusante noonu ba mu toj. moo gën ñu koy xëccoo ku ne naa maa koy jël. day jur cofeel cas ci suñu diggante. waaw mais ñoom bu ñu xamul nag loolu ba di ko xëccoo. di ko xëccoo ku nekk di moom li ko doon arrangé rek. parce que su ma ko doon xel mooy mu neutre bàyyi leen ñoom ñu xëccoo. waaw léegi gën a mérité rek na dem. waaw dem jël. parce que bu ñu ko defee ci nañu defoon ca. te bu boobaa moom day am woy sax. waaw bu boobaa président day am woy sax. noonu daal nga ko gisee. réew mi quotidien am na ko bu ko sampee ba gars yi kii ko. dañ naan rek. waaw mu ngi noonu de. yaa choisir réew mi quotidien nee na un parquet financier remplace la CREI parquet financier moom la ñu daal di teg. sama xalaat la joxe nag. mu ne sama xalaat rek laa joxe nag. waaw sa xalaat la rek de waaw sa xalaat rek la. waxuma ni moo war a ne. réew mi quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk nee na daal CREI yi am na leneen lu ko remplacer la ko remplacer moo di parquet financier bi ñu ko tuddee modification système parrainage gi projet bi loi daal dinañu ko adopté ca pencum ndaw réew ma réew mi quotidien loolu la xëyee tey ñu dem ci Vox Populi l'assemblée légalise les consensus du dialogue la bàyyeekoo ca dialogue ga assemblée daal dina ko dëggal gét déggoo boobule ca xët mu njëkku Vox Populi mi ñu koy junj ci xëtam waaye tamit préfet bi daal dina dakkal maanaam gàntal lii di taxawaayu ko F24 ak FRAPP France ginnaaw bañ doon waroon a amal seenu rassemblement tey jile ci ajuma ji Aba Mbaye taxawu étri les pastéfiens Vox Populi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk l'exclusif la mu yéegal tey jile nee na révision de la constitution le projet adopté par 123 députés 33 se sont abstenus et 2 contre ni ma leen ko junjee woon ci njëlbeen wax naa leen ko sànq ci olof l'exclusif loolu la xëyee tey le quotidien nee na problème d'hébergement des diplomates sénégalais affaires étrangers jëm ca wàllum bitim réew ñi nga xamante ne ñoo di diplomate yi seenu dëkkuwaay fi mu nekk dafa tagatembewu affaire boobu nag moom la Le Quotidien xëyee tey di ci indi araftu nee na nag am na ñoo xamante ne boo ma tudd dinañ leen daal di jëlee fa ñu dëkkee di diplomate yu doomi Sénégal yëpp nekk ca bitim réew Le Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk Les Échos la mu xëyee tey nee na un expert comptable sénégalais poursuit une gambienne jëm ca la nga xamante ne moo di wàllug fait divers c'était très tendu entre députés de Yewwi Askan Wi diggante Yewwi Askan Wi seenu xëccoo gi nga xamante ne ñu ngi ko doon nekkee foofu la ca pencum ndaw réew ma Les Échos ñëw na ci ñun di ñu ko junj ci xëtam bu njëkk Ismaïla Madior Fall ak yëkkati gi mu yëkkati ci ay kàddu taxawu Sénégal ak ñii di waa wàllu jàppante nga xamante ne jàppante nañu ko maanaam lëkkaloo ba daal di voté loi bi léegi Guy Marius Sagna ak ay kàddoom suivre ngeen ko ci tënku xibaar yi le mandat la mu mandaté tey ji lee nee na révision bu constitution gi dañu zappé
Karim Wade ak Khalifa Sall ci seenu problème ndax dañuy bokk ci élection yi wala déet dañuy samp seenu dënd am nañu droit doon président ci réewum Sénégal waaw wala déet le mandat ne dafa mel ni dañ leen zappé ci pencum ndaw réew ma ñu dem ci leneen wax ci leneen di la dépêche nee na Mohamed Dionne Boun Abdallah Dionne choix bi nga doon wax léegi di ko junju la surprise du chef mbaadu lii bii moo nar a doon mbetteel gi Boun Abdallah Dionne Mohamed Boun Abdallah Dionne Mouhamed Boun Abdallah Dionne yaa ngi ko doon junj ayub bés gi ñu génne. parce que daal sama benn xarit daal moom moo ne. moom daal nee na mooy choix bu baax bi. mooy choix ba waaw mooy choix bu ma wax nga dëgg. la dépêche loolu la xëy tey xaali gongoma. waaw kooku ko gongoom la ko. xaali gongoma. l'observateur la mu observé tey Amadou Ba ADD di Abdoulaye Daouda Diallo aux origines d'une adversité. waaw kay ñaar ñi nga xamante ne ñu ngi ci xëccoo yi pëccaxoo gi nga doon wax léegi si ñaar ñi la juddoo di Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba journal l'Observateur tijji ciy gëtam di xool ndax dañ leen nar a dañoo nar a gedd wala ñoom ñaar kan lañ ci nar a jiital wala dañ leen nar a beddi fële xool keneen comme que yéen a ngi xëccoo waaw kay da ngeen di ñàkk yi ñëpp boo gisee ñaari xale yuy xeex ñuy xëccoo mbir da ngay nangu mbir ba wala yéen ñàkk ngeen mbaadu foofu lañ nar a mujjee l'observateur ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu wax ci leneen di Dakar Times di dem ca bitim réew ak le Maroc une puissance au-delà de l'Afrique Maroc ak taxawaayam gu dëgër ci wàllu koom-koom yokkute ci wàllu koom-koom innovation ci wàllu technologie influence ci wàllu diplomatique jàmm ji nga xamante ne am na fa kaaraange ba ñu fa nemmeeku leadership ci l'Afrique wërngal këpp moom Dakar Times loolu la ko taggee tey ci xëtam bu njëkk fa la Fès nekk Maroc la dina ci Ahmed Tidiane Chérif nekk boo ko taggee amul problème ci Sénégal wala ñu dem ci beneen xët tëjee ko ak wàllum tàggat yaram damay njëkkanteeg waxtu wi Sadio di wi à Al Nassr Sadio dafa mel ni dafa nar a fekk ji kii di Cristiano Ronaldo xën mu njëkku stade loolu la ko xam ne ci transfert gi foofu la ci Arabie Saoudite bu ma jógee ca Maroc Arabie Saoudite fi mu nekk nii tamit doomi Sénégal yi bi football singili nañu ko de mu mel ni Sadio Mané moom it fas yéene na faa dem jamono jile ca Al Nassr fa la Cristiano Ronaldo nekk mbaadu xaaral am xaalis Arabie Saoudite ba waa koppar dafa bëri nag de bu gars yi dañuy business moom. business la waaw tabarkàlla stade loolu la xëyee tey ci sax nee naa ko sax ay fexe. yaayee ba yeggali sa phrase bi de comme que yow moom nii rek la ñuy bàyyi. wax naa ko de. dëgër bopp nag waaye. une reprise en douceur. man ni nga yebee oustaz ba laa xawul stade ñëw ci ci xëy bu njëkk sunu làmb laa koy tëjee ndar keppa Ama Modou Lo le 5 novembre le combat royal officialisé Ama Modou Lo daal dinañu ko samp incha allahu ci juróomi fan ci weeru novembre kan mooy jël rogadu gi. waa des arènes ah. dañoo mujj année bële li leen waxoon keroog. waaw waaw noonu la fa demee. waaw mu ngi noonu waaw. sunu laa mu ñëw ñun ci xëtam bu njëkk loolu moo gën a fës ci boppu yéenekaay yi dama koy tëjee ak la pensée du jour maa ngi leen di dénk di kàddu yi Serigne Moustapha Sy Djamil xam nga ñu ngi jëm ci seen journée yi. wallaay ndeysaan àjjuma jeeg samedi gi yan na journée Seydil Jamil. 72 heures la. waaw 72 heures. ñetti fan la ñetti fan yi incha allah ñu fas yéene ca ànd ak radio télévision Assia. ñaata la dara du leen ci ump. nee 48 heures la. waaw dara du leen ci ump 48 heures samedi ak dimanche vendredi samedi ak dimanche. wala vendredi samedi incha allah di ngeen am lépp incha allah ci radio télévision Assia moom ay kàddoom moom la ñu indi tey di Serigne Moustapha Sy Djamil maa ngi leen di dénk seen noppi ëpp seen kàddu ndax ku noppi mucc wax feeñ de la olof wax maa la wax loolu yaa oustaz